murid tasawuf bi ñu fas yéene waxtaan après. And along that is the book that he wrote on tasawuf, which we will eventually get to. muy livre bi expliqué yoonu murid bi nga xam mooy tax mooy fondation murid. And that is the book that talks about the foundation of a murid. Masalik al-Jinan is the book that has to do with the tasawuf. waaw moom la jël di expliqué yoonu murid comme ku intéressé wu ci yoonu murid boo jëlee Masalik al-Jinan dina la wax lan la yoonu murid ak lu mu ci jublu. If anyone is interested in knowing what Muridi is about, they need to look at that Masalik al-Jinan book and know that is where the Shaykh depicts the way of a Muridi. mu des nag tubaab bi nga xam ni bu ko ceddo yi xoolee remarqué xam ne mi ngi gagné popularité te ragal mu song leen ñu dem boole ko tubaab bi. And among that is a situation where people who were afraid of losing their prestige and losing their charisma actually instigated a way between him and the colonialists who were in charge of Senegal at that area. foofu la tubaab bi décidé na ni dafay ñëw jël ci ko. And that's how the colonialists decided that they will come and take him away. boobu mi ngi nekkoon Mbacké Jolof. At that time he was in Mbacké Jolof. bi mu xamee loolu moom xam na ko avant tubaab bi jug na waaye yàlla defal na ko mu xam ko avant muy jug mu départ fas yéene leen dogale. And so the Sheikh was made known of the fact that the French authorities were on route to picking him up. And instead of him allowing that to be the case, he went and he met them halfway. li tax mu def noonu yërmande bi mu amoon ci taal bi mu delloo ndax xamoon nag bu tubaab bi ñëwee ci foofu di ko jël si taal bi duñ ko bàyyi te dañu fa xeex te comme que suñu borom décidé woon na mu dem dee daf koy tuuti rek waaye dana dem moo taxam mu jub teel a jub dem dogal sa tubaab bi. And the reason behind that is because he knew that if the French came and arrested him in the middle of his students, that the students will not allow that to take place, that they will fight to keep him with them. And instead of that taking place and the fact that he knew that Allah subhanahu wa ta'ala had already decreed for his departure, he went ahead and he met them halfway. loolu tax mu jub dem kii mu jub loolu tax mu jub dem dajeeg moom jeewal dëkk bi ñu naan jeewal. That's why he went and he met them on the way to a village named Jeewal. baaxatu bon ñëpp la ko teral muy gis da kay daal di fab def ni doom baaxatu bon ñëpp la ko teral muy gis da kay daal di fab def ni doom melay Bamba yaa ngi kuréelay malaam ne def déglu ko lii mu xam ay meloom bu dee dox du geesu du piisi bëtam du sànni loxoom ndax yabul yàlla moom bu dee dox du geesu du piisi bëtam du sànni loxoom ndax yabul yàlla moom du wax nit ku teew ak ku teewul lu bon du jëw nit te bëggul ku jëw nit fa moom ci bopp ci yàlla du wax nit ku teewal ku teewul lu bon du jëw nit te bëggul ku jëw nit fa moom ku baax ak ku bon ñëpp la fab teral ku muy gis da kay daal def ni dafay daal di fab def ni doom bu fekkee ni yow Bamba may yi nga yor ñi baax rek a ci am na ngay def ñi bon bu fekkee ni yow Bamba may yi nga yor ñi baax rek a ci am na ngay def ñi bon maanaam de gis ngeen foofu sëñ bi dafa sol sëñ bi jaxate dafa sol robb avocat daal di plaider moo leen kuy julli dégg nga wax ji mu ni sëriñ ba jaxate dafa sol robb avocat séenee
plaider képp ku jullit. Says that Cheikh Ahmadou said in these poems, these short poems, bu fekkee ni yow Bamba may yi nga yor. if these are the gifts that the Cheikh Ahmadou Bamba has, ñi baax rek ci am na ngay def ñi bon. only the ones who are good are going to have over the ones who are not good. bu fekkee ni yow Bamba may yi nga yor ñi baax rek ci am na ngay def ñi bon. Then only those who are good are going to have over those who are not good. bu fekkee ni yow Bamba may yi nga yor ñi baax rek ci am na ngay def ñi bon. So if you are here only to reward the good one, what will you do with the bad one? bu dee dox du geesu du piisi bëtam du sànni loxo ndax yabul yàlla moom. He walks straight because he doesn't want to offend God. How much? ku baax ak ku bon ñëpp la fab taral ku muy gis da kay daal di fab def ni doom. He will reward whoever good or bad. He will try to protect all mankind. du wax lu ku teewul bon du jëw nit te bëggul ku jëw nit fa moom. He does not talk on the back of people, and he doesn't want anybody to do that. Bamba yaa def di xëy di gont ba far dee yaa defal yàlla lépp lu mu santaane. So he has always been in the path of Allah. boo xam ni boo fa demee yokkoo fa bul fa digg ngir képp kuy dem fu mu yokkoo du jub kuy gëj fu mu yokkoo du jub du jubal. If it is a place where you're going to get enriched, you don't have to miss that place. You have to go there very often so that you can get the blessing and you will also spread the blessings. mele Bamba yaa ngi kuréelay melo na jóg déglu kon lii mu xam ay melo. So these are really the characteristics of Bamba, and whoever want to know, he has to follow these characteristics. ku baax ak ku bon ñëpp la fa teral ku muy gis da kay daal di fab def ni doom. He will reward everybody, whether good or bad, and he will protect everybody as just his gift. salaamaaleykum. kon léegi mu des tubaab bi ñu war koo jël ci Mbacké Bawol ñu daje jeewal. Says, and therefore we're going to talk about where we left off of in terms of where the French were going to pick them up, but instead he met them at Jeewal. nee na foofu la ko yàlla dimbalee mu xeex seytaane ba gaje ko foofu jeewal. And that's where he fought the shaitan and defeated the shaitan in Jeewal. bi ñu jógee jeewal ñu dem Ndar. When they left Jeewal, they went to Ndar. Saint-Louis. léegi bi ñu demee ñu tubaab bi fas yéene ko jugé ci nga xam ne defu ko sax. When they went to St. Louis, Ndar, another term for Ndar is St. Louis. Ndar is Wolof, St. Louis is French. The French wanted to judge him on something that he did not do at all. waaye moom ak charia bi mu doon topp te daanaka booy jugé nit da nga koy indil ay argument yu leer nga xam ni moom moo ko def te amuñu ko woon. And being that he was firm on judgment or firm in justice, he asked that they have the right plaintiffs or they have the right accusations which were not present at the time. ndax ñu ngi ko doon jiiñ booba bi jëm ci affaire ni dafay jihaad dafa jënd ay armes di jihaad. Because they wanted to accuse him of encouraging jihad by the sword
which he did not have any part of. kooku moom def ko te xam na ni def ko waaye kooku de bëggoon na dem rek waxul dara dafa leen bàyyi ni leen bu fekkee leen di jigéen il faut ngeen indi